man mi nga xamante ne tey en tant que artiste comédien troupe boobu noonu laa njëkkoon a gérer tey ba tey ba tey daal ñu tudd leneen daal kon loolu alhamdulilah rabbil alamin daal laa mu nekk pas boo xamante ne ku ñu jox cër la quoi xam nga fu ma gis itam day ree xam nga kaf ak man après mooy loolu ba ci ay doomu yëpp xamante naa ak ñoom xam nga mu ñoom bu mu ci limee suufi ndaw rek daanaka lim naa ñëpp yàlla na la yàlla defal jàmm daal ak Merda muy soxnaam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mais Oustaz Rouna damay commencer di alerter di alerter mooy dëkk bi il faut ñu jël suñu responsabilité comme que maanaam autorité jëlu ses responsabilités gendarmerie ñàgg donte ñu ngi def lu nice attanuñu population wu Tivaouane Peulh ñàgg trop. c'est vrai. mënuma concevoir lamb saa yu amee rek booy def nu mu leen neexee. di këf posetu seen posetu yaay di këf téléphone seen téléphone xale jigéen di maanaam te nekk fi daal këf. nu mu leen neexee quoi à l'aise après bu jeex na kenn du wax. léegi bu demee ba sedd nag gars yi doog a ñëw nag commencé ramas ñoo xamante ne tey dañoo demul liggéey ba wàcc wala ñuy demoon jaayi ba wàcc wala ñi nga xamante dañoo demoon seen boutique ba wàcc ñu jàpp ñu ramas leen. yow tam da nga am cri de cœur. non maanaam li xew ci dëkk bi róol. non da nga am cri de cœur. non dëgg la maanaam li xew ci dëkk bi cri de cœur maanaam dara day xew ba pare sànq li ma doon mel ni dara xewul róol. non xam naa ne yow dañ ci ñëw quoi xamoon naa ne yow ñëwoon nga ci mais carrément il faut dëkk bi nit ñi jël ses responsabilités ba mu mat sax gis nga li wër arène nationale bee ne lamb bu maanaam lamb lu mu nganda muy Balla Gaye yow muy Modou Lo bu tasee booy du ñu def ñi may def ay ñaawteef ci robo parce que gars yi léegi jël na ses responsable ba mu mat sëkk da ngay wax responsable bu mat sëkk nii dafa am solo xamul tax léegi su ko defee ñu xam ni lamb yi bu dajee su fekkee ne am na xale Tivaouane Peulh mbër bu jógee Tivaouane Peulh di bëree en général su daanee bu ñëwee booy dañu agressé loolu nañ ko signaler autorité yi ñu xam désormais su Tivaouane Peulh amee mbër dem bër ji après combat bi ñu ñëw jiitu leen fii assurer la sécurité voilà comme ni nga ko assuré ci fële alentour arène voilà parce que léegi ci su booy bëree ba pare dañuy ñëw Tivaouane Peulh def leen neex parce que tamit ay xale yu ndaw amul sécurité quoi ay xale yu ndaw voilà non loolu neex xam lañuy nga def et puis xam nga loolu aussi dafa bokk ci li nga xam ne waaw maa ngi dégg fan yëpp ñu koy coow ci dëkk bi mais gis nga dafa am ñoo xam ne ñu ngi indexé mbër yi waaw mais lutteurs yi am na ñu si rax te gis nga ñoom am na ci loo xam ne sax caporal mën naa ne dafa bokk ci li lay yàqal yow mbër mi ndax mënoo génn sa kër nga ngem nga tàllal sa loxo say waajur nga ne leen damay bëri ji ñaanal ma am ndam moom mu sukk say tànk ñaanal la bay jooy nga génn à 100 mètres kër gi balaa ngaa àgg fenn ñi nga àndal di dogaale ay yaayu jàmbur di nangu seeni alal di leen jam ay paaga ñii ñuy néewal ay jigéen dool di jël seeni ay yëf yow nga ne ñaan bi liñ la ñaanal noonu dina la topp pour nga am ndam ki nga këf saagam bu la nee bu la ñaanalee rek yow boo demee doo am li nga mbër bi lay ñaanal sax wallaahi te bul xam ki lay ñaanal ñaan bu bon mu dal la kon mbër yi ñoom seen jëm bopp nañuy waxtaan ak seeni ay supporters nañuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen topp te supporters yi nga xam ne ñoom ñooy topp mbër yi aussi il faut ñu xam benn affaire gis nga lamb tollootul léegi foo xam ne da ngay def ñaawteef rek ngir sa mbër mën a avancer dem ci kanam déedéet CNG promoteurs yi léegi tëggalatuñu sax mbër mu bëri violence bu ñu xamee am nga supporter jàmm ak salaam yaa ngi ciy dox ñu tëggal la combat chaque 6 mois nga bëri mais mbër yi il faut ñu xam ne ñoom dañoo bokk ci population bi dañoo bokk ci askan wi ndax tey raisonné ko boo bëggee xeex benn mbër boo xam ne mu ngi sa koñ amaana mu ngi ànd ak sa doom waaw amaana mu ngi ànd ak sa rakk mënoo xeex parce que dañoo bokk si ñun ñoom ñooy am combat ñoom ñooy ñëw si yow dara sama combat bi dama bëgg nga jàpp ci ñëw jox la bloc ticket pour nga jënd yenn saa yi ma ñëw mën na la jàppal ci lii parce que dañoo war a bëri léegi kooku nga jàppale ko nga jënd ay ticket wala nga may ko dara pour jàppale ko ci combat suba muy bëre ji ñu romb sa doom agressé ko est-ce que ëllëg bu ñu ñëwaatee ko di nga leen jàppale xam nga bëree su nga bëree dafa nekk sport boo xamante ne buñ ko defaroon day baax à l'image Mohamed Ndao Tyson vraiment fay ko fi 100 millions su ko bëree benn ngoon ñu fay la 100 millions wala ngay fay ko fi 100 millions donc làmb ji dañ ko war a defar bi mooy lan mooy mbër yi xam ni liggéey la ay noble lañ dañ war a liggéey dem entraîner ñëw toog bañ a def si ay mais nag autorité yi force de l'ordre yi ñoo war a xam loolu
waaw désormais léegi il faut ñu alerter police gendarmerie ñu xam ne Tivaouane Peulh su làmb amatee su mbër bi jógee Tivaouane Peulh dañuy ñëw di agressé Tivaouane Peulh bu leen ko waxee dégg ñu saafara ko. ah oui bu jaree tamit ñu ñëw def seen ay montage ñu monté fi voilà ci kaw télé bi jour bu ñuy bëree ñu ñëw def seen montage def seen lépp avant pendant et après. parce que barki démb li fi xew barki démb li fi xew. waaw agressé fi ay non c'est pas bon. loolu keroog benn gendarme fii nii man tontu boo xamante ne man après dama taxaw di ko xoolaat quoi maanaam kii homme de loi la wala maanaam kii ku gère ku maanaam force de l'ordre mooy wax ak man nii wala la. par exemple en tout cas ñu ngi lancé appel. waaw ñu ngi lancé kay appel voilà c'est ça ñu ngi lancé appel waaw, di waaw. ñaanaat aussi autorités yi waaw di ñaanaat autorités yi nga xam ne autorités yi ñoo aussi. yore sécurité bi. voilà ñoom autorités yi nga xam ne ñoom ñoo bu fi Tivaouane nekk Peulh ci amatee mbër buy bëree ji. très bien ñu xam ne après combat bi agression day am. Day am. spécialement à Tivaouane Peulh. waay ñu assuré waa Tivaouane Peulh. ñu jël seen ay matuwaay. Waaw. ndax de bokkul ak làmb ja. duñ ko def xam nga lu tax waaw parce que rek gendarme xam nga lan la ma tontu mbër bi dafa dem mais booy ñu ngi taxaw ci avenue Apix bi noonu jëm rond-point Mandoumbe waaw. man dama war a dem stade yore sama cadre nii di filmer mais dama mujjee bàyyi yooyu yëpp taxaw di man ak ay gars di orienté oto yi naan leen moytu leen fee ne booy ñoo nga fa di orienté mais sama benn gars président commission supporter mu ngi may dégg tur bi laa fàtte dikke kii de maa ngi koy nuyu de passage moom mu woo gendarme oto bi ñëw ba ci rond point ba léegi mi ni maanaam car bi bëggatul dem parce que booy yi dañuy lang fees foo del après bu ñëw arrêté car bi na ko mun non man bàyyi naa la damay ñibbi mu bàyyi ko mu ñibbi léegi bu ñëwee booy taxaw foofu nag waaw. saa waay gars yi gendarme yi di yéegaat ci oto ma ne ko la chef da ngeen ne mu ne ma lan ngeen bëgg ñu ngi taxaw fii di leen assurer di leen surveiller nii bañ dem ma ne ko xoolal ma taxaw di ko xool ni ma bàyyi ko mu yéeg oto bi dem après ma ne après ñii nag ñoo bëgg ci la booy agressé naan waaw assurer suñu effectivement. sécurité Mënoon des fois damay envoyé message alerté mais mujj gi en retour zéro dañ koy lire ba pare bàyyi ko noonu waaw waaw muy noonu moo tax nag ma profité ci loolu ma lancé appel parce que xëy na ñun wax rek lañ mën mais am na si ñoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi nekk ay kilifa ñooñu xëy na ñooñu gën a gudd baat ñooñu gën a gudd ñu loxo wax leen ko nañu dimbali. voilà c'est ça. les adjoints au maire ñu ngi fi monsieur le maire mu ngi fi conseillers yi ñu ngi fi xëy na ñoom peut-être mën nañ ñoo gën a gudd loxo wala ñu gën ñoo gudd baat ba nga xam ne bu ñu waxee ñoom dinañu dimbali ba nga xam ne de telle sorte que bu làmb amatee Tivaouane Peulh ñoom nañuy ñëw ñu xam ne bu làmb ji jeexee bu gone yi ñibbisee dañuy agressé dañuy dajj ay butigu jàmbur dañuy nangu ay saagu jigéen dañuy këf ay téléphone jàmbur ñoom ñu ñëw monté fi bi nga xam ne booy bu ñu ñëwee ñoom xale yi dafa ñu jinne jàppaleen bu ñu ñëwee gis gendarme oto gendarmerie taxaw duñ salteel dañuy dem seen yoon kon ñu ngi lancé appel bi nekkul thème mu émission bi mais c'était juste pour ñu lancer benn appel c'est bien aussi pour ñu lancer appel bi agression yi ñoom ñu dimbali ñu si aussi merci caporal ci appel bi nga def merci aussi ci li nga souligné mu nekk lu am importance da nga am cri de cœur sànq maa la koy tooñ man tam dama amoon cri de cœur parce que ataaya show dañoo doon teg ataaya jëri parce que loolu mooy yoon mais boutique bi nangu ñoo jaay suukar parce que nee nañ amuñu suukar jënd war nga jënd kii teg mais xam ne nañ duñ ñu jaay suukar grossiste yi bu fekkee ñoom téye suukar état bi lu mu war a def na ko bu fekkee wàññi la wax nañu nañu wàññi bu fekkee leneen nañ ko def nañ seen liggéey mais le reste mooy grossiste yi bu fekkee ñoom ñoo bloqué suukar bi pour bëgg koo yokk nañ dimbali askan wi ndax suukar nit mënul xëy soobee yàlla de suukar bu soobee yàlla kenn du ko fi yokkee voilà mu ngi noonu soobee yàlla donc alerte boobu rek lañ doon def suukar si de alerte boobu rek lañ doon def